bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi nuyu waa daara ji yëpp ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di nuyu ñëpp rek fas yéene ñëw tuuti rek ci ñaan gi wala saydul istixfaar gi sëriñ Pape Tambédou di dugal ci xamle ko tuuti te mooy allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. ñaan gi moom la ñuy wooye sayyidul istixfaar mooy sangub istixfaar yépp ñu ne ñaan gi ba mu dajalee mboole maanaa tub yépp moo tax ñu jox ko tur woowu mooy sayyidul istixfaar te sayyid mooy njiit yi nga xam ne moom la ñuy jublu ci mboolem aji yépp ci moom la mbir yépp ci moom la ñuy dellu ci mbir yépp kon daa mel ne secret istixfaar yépp mi ngi ci biir istixfaar bi ndax dafa boole maanaa tuub yépp ba tey sax boo demee ci riwaayu Ahmad ak Nasaayu nee na inna sayyidul istixfaar an yaqul al abd ne sangub istixfaar yi mooy jaam bi wax allahumma anta rabbi ba ni mu jeexee. ba tey am na ci riwaaya boo xam ne ñeel na Tirmisi yu mu jóge ci riwaaya Usmaan ibnu Rabia mu jële ko ci xan Sidaat wala Sadaat ibnu Aws mu ne yonent bi ko wax ne ko alaa adulluka ala sayyidil istixfaar ndax duma leen xamal ndax duma la tegtal sangub istixfaar yi. boo ñëwee ci hadiisu Jaabir inda nisaa yi mi ngi ni taallamu sayyidul istixfaar na ngeen xamlu sayyidul istixfaar. kon ñaan gi Pape Tambédou di dugal moom la ñuy wax sayyidul istixfaar nga xam ne mooy sangub istixfaar yi mooy seen sang mooy seen seigneur mooy seen njiit ndax dafa boole maani tawba yépp kon mooy sayyidul istixfaar. xadis rot na ci boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari yu muy xadis buñ jóge ci Sadaat wala Sidaat ibnu Aws boo demee ci saxiixul Buxaari yu moo nekk 6306e xadis mu xadis bi di xadis bu wér boo xam ne xadisun saxiix la moom xadis bi di sayyidul istixfaar. danaa ñëw ca la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga xam ne loolu doy na njariñ. mbokk yi xam ngeen ne ñi ngi ci jamono joo xam ne fitna yi dafa bari ak balaa yi kenn ku ne di dox ngir wut noo gëstoo noo amee sécurité noo muccee ci fitna yi noo muccee ci yooyu. suñu boroom nag wanoon nañu orienté woon nañu bu yàgg ci alxuraan wax ñu yoonu mucc wane ne képp koo xam ne topp nga njubug yonent bi topp njubug suñu borom gi topp njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jéggulu di tuub kooko dana mucc ci musiba yi ak balaa yi waaye sax dana mucc ci mbugalum suñu borom. wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim duma leen mbugal mukk yow yonent bi saw xeet duma leen mbugal mukk te yaa ngi seen biir waaye wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna duma leen mbugal te fekk ñoom itam ñi ngi jéggulu. kon istixfaar amaan la min al adaabi ku bëgg a mucc ci mbugalum yàlla bëgg a mucc ci musiba yi na saxoo istixfaar te mooy di jéggul yàlla rawatina nag mu jël sayyidul istixfaar bi nga xam ne mooy sangub istixfaar yi
mooy seen seigneur te mooy allahuma anta rabbi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne wax naa ko léegi mi ngi ci sahihul Buxaari di xadis bu wér a wér ñu jële ci Sadaat ibnu Aws radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul istixfaar daal sangub istixfaar yi mooy nga wax lii allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani ba nim jeexee. yonent bi nee na wa man xaalaha min annahaari muuqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yamsi fa huwa min ahlil janna. képp ko wax ku jàng ñaan gii allahuma anta rabbi gii sëñ Pape Samido ñaan gii ngay dugal bis bu jot ci groupe bi képp ko wax bëccëg te nag dëggal loolu ñaan gi di wax nga faatu ci bis bii balaa ngoon a jot yow yaa ngi bokk ci ñooñ ajana. wa man xaalaha min al-layli wa huwa muuqinun biha fa maata qabla an yusbiha fa huwa min ahlil janna. képp ku jàng ñaan gi ci guddi nga jàng ko balaa xëy suba bala ñoo xëy suba maar day taali nga faatu xam ne yaa ngi ca bokk nga ca waa ajana. hadis bii Buxaari yu moo ko nettali. kon ñaan gi ku ko wax suba balaa ngoon nga faatu ajana, ku ko wax ngoon bala ngaa xëy suba nga faatu ajana. kon képp ku jàng ñaan gi suba ak ngoon matin et soir dëggal li ñaan gi nekk gëm yool ba nga sellal ko sa xol nga faatu ci bis bi njëkk ngoon di jot yow yaa ngi bokk ci waa ajana bi isnillahi taala. képp ko wax guddi dëggal loolu sellal ko sa xol nga faatu ci guddi gi la njëkk suba di jot yaa ngi bokk ci ñooñ ajana. kon li tax ñu tuddee ko sayyidul istixfaar mooy lim làmboo lim ëmb mboole maani tub yëpp. kon dañuy gis ci ñaan gii sayyidul istixfaar gi danañ gis ne tagg yàlla mi ngi ci, wéetal yàlla mi ngi ci, reconnaître na yàlla mooy buur mooy rabb mooy moom uluhiyya. lépp loo xam ne nii xeetu wutal yàlla ndend la ak bokkaale danga ci setal yàlla. da ngaa reconnaître ne yow ab jaamu suñu borom la. da ngaa reconnaître ne yàlla moo bind te mooy soppaxandiku ci mbiru mbindéef yi ak univers bi yëpp. da ngaa wàcc sa bopp toroxlul yàlla jublu ci yàlla def tawasul ci moom ci sayyidul istixfaar gi feddali ak gëm yàlla mi ngi ci ak topp yàlla ak selal yàlla sa kemtulaay kàttan. waaye tamit reconnaître ne da ngaa gàttañlu ci jaamu yàlla mi ngi ci ak sant yàlla ci xew. reconnaître ne da ngaa lompoñ te tabbi nga ci bàkkaar ak mooy yàlla nga reconnaître loolu ba noppi di jéggalu yàlla mi ngi ci. dëgërlu ak mooy ci njéggalu yàlla ak pardonam ak yërmandeem ñëpp mi ngi ci. kon gis ngeen sayyidul istixfaar daal yëpp mi ngi ci. waaye ku xëy wax ko balaa ngoon mu faatu ci bis bi moom ma nga àjjana bi iznillah. waaw ku gont wax ko moom itam balaa xëy suba mu wax ko mi ngi ma nga àjjana. yàlla nag ku yërëm jaamam yi la te ku leen di jéggal seen bàkkaar la. moo tax war na ci ab jullit loolu mooy li ñu jàngee ci xadis bi mu xër ci sàkko yërmaane yàlla saxoo nag di jégalu yàlla rawatina sayyidul istixfaar gi. kon allahumma anta rabbi gi ak xadis la goo xam ne nii yonent bi moo ko xamal aw xeetam mu bokk ci formule jégalu yàlla yi ca gënal yàlla yi ca ëpp tiyaaba yi ca gën a yaakaare ak nangu. ndax yonent bi moo ko tuddee sayyidul istixfaar mooy formule bi gën ci jégalu yàlla mooy ba ci ëpp tiyaaba. dañ ko tuddee sayyid seigneur ngir dafa ëmb maani tuub yëpp mi ngi ci. boo ne allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtanii
yow moom reconnaître nga ne saxal nga ne yàlla wéetal nga ne yàlla rek mooy buur yàlla rek mooy yàlla waaye tamit ba nga ne wa anna abuduka reconnaître nga ne yow ab jaam nga bu toroxlul yàlla bi nga ne wa anna abduka rek te nag bokk na ci liy masal ak njaam mooy la nga wóolante woon nga def ko mooy taxaw tawhiid ak lu yàlla digal nga def ko lu yàlla tere nga bàyyi ko loolu mooy wa anna ala ahdika wa wahdika mooy yàlla la ma wóolante woon ak yow maa ngi ci waaw kon loolu yëpp moom lay tegtale nga xam ne yonent bi nee na képp ku faatu te bokkaale woo yàlla ak dara da nga dugg àjjana yow nag yaa ngi wax ne yow yaa ngi gëm yàlla yaa ngi dëggal tiyaaba yàlla bi ci li ngay jëf lépp lu yàlla digal yaa ngi ci kon li la yàlla sant yaa ngi ci kon jàpp ne li la yàlla dig da nga ko am waaye nag ginnaaw ba mu waxee loolu nag mu ne mu tënk ko ne masatatu sama kemtulaay kàttan nag matalu ma lépp waaye sama kemtulaay kàttan la ma wóolante woon maa ngi ci waaw tàmbali nag di wax di wéy wa a'uuzu bika min sharri ma sanaxtu waaw kon maa ngi musu ci yàlla ci bàkkaar bi nga xamee ne moo war ci ku def bàkkaar ci àllaaxira loolu maa ngi ciy musu yàlla maa ngi reconnaître yàlla xéwal gi nga ma xéwale waaye maa ngi reconnaître sama bàkkaar kon yàlla jéggal ma amul kenn koy jéggale ku dul yow allahu akbar mbokk yi xool leen lii ku taxaw ci kanamu yàlla ak yàlla ni mu bëri yërmaande ni mu bëri jéggal wax ko li yàlla yërëm la waaw kon gis nga fii yaa ngi reconnaître sa bàkkaar xam ne loolu kat jëfi doomu aadama la waaye yaa ngi reconnaître ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yàlla ngir moo am nguur gu mat ga ngir loolu nag moo waral maa ngi muslu ci sama jëf ju ñaaw waaw nga xam ne bàkkaar bi nga def defoo ko ngir weddi xéwalu yàlla waaye matadik doomu aadama rek la bàkkaar bi topp ba neex ak saytaane ak réer rek moo tax nga di ko def moo tax yonent bi nee na képp ku ko wax ci bëccëg xam la mu làmboo ci maanaa ak tiyaaba faatu ci bis boobu ku ko wax suba faatu ci bis boobu yaa ngi bokk ci ñooñ àjjana ku ko wax ci guddi gi ngoon wax ko moom itam nga faatu bala ngaa xëy suba yaa ngi bokk ci waa àjjana kon gis nga hadis bi wala ñaan gi yent wax na ko ba noppi wax ñu njariñam loolu nag soññee la ak xewam la nit ñi ñuy wax ñaan gi suba ngoon kon ku ko man dee ko wax suba ku ko man dee ko wax ngoon moom sayidul istixfaar kon ku ko wax sellal ko ci xolam dëggal tuyaaba ja moom bu soobee yàlla boo faatoo ci bis bi àjjana nga jëm kon ku ko soxoo ci ak dundam ku ko soxoo ci ak dundam moom da nga dem àjjana loolu rek jar na nag soxoo ko waaw ku ko soxoo da nga dugg àjjana sun borom dana la musal ñaan gi nag sëñ Tuubaa indi na ko ci masaalik ñëw na ci masaalikul jinaan ñaari yoon waaw dañ ko fekk ci faslun baabu saani ci masaalik fir rafaa'il dañ ko fekk ñaan gii bi sëñ bi di wax nag naan bàkkaar bul ci xeeb dara lu mu néew bul ko xeeb bàkkaar lu mu néew na nga gaaw tuub sell jëm ci yàlla boo defee bàkkaar lu mu tuut na nga gaaw ci yi tax yàlla jégal say bàkkaar takk fi say bàkkaar na nga ci nekk na nga ci sax lu mel ni salaatu xam ne bi moom la ci njëkk a tudd ak jug guddi di naafila ak liggéeyal gaa yu baax yi di toogaaleeg ñoom ak di baril looy jéggalu ne wa kasratu istixfaarin daal ni laa siyama sayyidihi lasi staxar wa kasratu tasbihi aydan wal fikar rawatina nag bari astaxfirullah boo defee bàkkaar lu mu tuut rawatina nag sangub nag istixfaar yi te mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani ba mu jeex te mooy sayyidul istixfaar Buxaari yu indi na ko génne na ko ci xadiisu Sadaat ibnu Awsin fii kitaabit daawaat kon sëñ Tuubaa mi ngi ñaaxe ñuy def sayyidul istixfaar bu ñu defee bàkkaar waaye ca mujjantalu téere ga
sëñ bi indi na ko fa mu jëntalu téere ba sëñ ba indi na fa sayyidul istixfaar ne sayyidul istixfaar yi sayyidul istixfaar yi man lahu xaraa fi subhi wal masaa naa la safara nee na sangub istixfaar yi daal képp koy jàng suba ngoon dana am lu mu bëgg ci njëggal naa la safara dana am lu mu bëgg ci njëggal dafa mel ni dafa am ijaasu xasfin naa la safara bil mafrati mu am ijaasu xasfin kon dana am la mu bëgg ci ak njëggal kon Sëñ Tuubaa dégg ne wax na ko ci Masaalikul Jinaan sayyidul istixfaar yi man lahu xaraa fi subhi wal masaari fi subhi wal masaayi naa la safara kon mbokk yi ñaan gu am solo gi nii tàmmee du ko dugal fii nga xam ne ku ko sàlloo di ko wax suba ngoon moom ci waa àjjana nga bokk ñooñu àjjana nga bokk ku ko saxoo donte benn yoon la suba ngoon waaw loo neex nag mën na ko de waaye donte benn yoon la suba ak ngoon rek moom boo ko saxalee sa giir dund soo faatoo àjjana nga jëm yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te may ñu bokk ci ñi nga xam dañ koy saxal suba ngoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala